saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. Serigne Fallou Mbacké mi ngi gane àdduna bisub aljuma le 26 ci weeru rajab ca Daaru Salaam atum 1888 am nañu wax sax ne 1889 ci ñaari waajur yu sell di Seexuna si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak Soxna Awa Bousso. Serigne Touba moo ko dalal njàng moo ko mbagam Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké. Serigne Dame Abdourahmane Lo moo ko àggalil njàngum alxuraanul karim ca Daarul Alimul Xabiir. njàngum xam-xamam Serigne Mamour Diarra Mbacké moo ko jàngal lu bari ci fànni xam-xam yi. Maam Ceerno Birahim ndaamal Daaru Muxti borom daaru itam jàngal na ko lu bari ci xam-xamu diine ak tarbiya ni ko Serigne Touba digle ci murit yépp. moo tax Serigne Fallou ne woon na maag Cheikh Moustapha sunu baay Ceerno danoo jàngal ba ñu ne ar mu yarnu ba ñu ne nër. Serigne Fallou Mbacké bindal na Seexul Xadim 20 kaamil ak juróom-ñett ci loxoom. ci noonu Serigne Fallou Mbacké way na Serigne Touba way yu bari ci arab ndax ku déggoon arab la. ci atum 1928 la aji Makka ànd ak Serigne Mbacké Bousso ak Mame Cheikh Anta Mbacké ak ñeneen. ci atum 1914 la ko Serigne Touba yebal si Touba moo ko Serigne Modou Moustapha Mbacké ak yeneeni kilifa. moom Cheikh Mouhamadoul Mbadi Mbacké sanc na ay dëkk yu bari bokk na ci dëkk yi nga xam ne rek Serigne Fallou Mbacké sanc na ko muy Ndindi, Madina Booba, Touba Mirina, Naylul Maram, Aliya, Touba Sourang ak Touba Bogo. dëkk yi yépp nag mënees nañ ne daara la ko defoon di fa jàngale ak yar ak tarbiya ak di liggéey lépp nag lu fa daan jóge it da ko daan joxe addiya. ci liggéey jumaa ji Serigne Fallou wax na ne bi Serigne Touba nekkee Njaareem ci atum 1925 ba mu santaane jumaa ji da ko wone ko da nga ma daan laajte ndigal ngir liggéeyal ma kon ndigal laa ngi noonu nga dem Touba nekk ca liggéeyu jumaa ji ku dikk na la ca fekk ku dem na la ca bàyyi. Serigne Fallou ñëw Touba nekk fekk Serigne Modou Moustapha Mbacké ba ci atum 1945 Serigne Modou Moustapha bu ji boromam. Serigne Fallou nekk xalifa yoonu murit ca la waxee murit yi nuy daje Touba ngir màggal ko Touba gu mag gi. ci atum 1946 wala sax 1947 mu daal di jublu ci liggéeyu jumaa ji ngir àggale ko tàmbale fa ci Serigne Modou Moustapha Mbacké yemoon mi nga xam ne rek moom mooy magam ja. ci 1948 wala sax 1949 la tàmbale liggéeyu jumaa ji ànd ko ak mbooleem murit yi nekk seen jëwriñ lu mu am def ca luñ ko jox mu def ca ba mu àgg ci atum 1963 le 7 janvier di fukki fan ak ñeent ci weeru tamxarit la ñu njëkk a julli ci jumaay Touba ji ci teewaayu kilifay diine yu bari ak kilifa ak réew mi fi nekkoon muy Senghor. waaye loolu lépp fekkoon na Serigne Fallou defoon fi ab marché muy marché Ocass ko courant ak forage Daaru Manaan atal mbedd yi ba ñépp am kër yu baax muy ci diggante 1959 ba 1963 ak yeneen yu bari. nekkoon ku yaatu tabe lool lewet daana wax ak taalibe yi ci rajo bi di leen soññ ci jaamu yàlla ak liggéey rawatina lu jëm ci mbay. Serigne Fallou daana wax itam ak gouvernement bi ngir ñuy dimbale waa réew mi di leen yërëm. Serigne Fallou wax na ci lu bari ca booba muy boroom gis-gis bari lum daan wax jamono ji la gën a feeñ moo xam wàllum mbay wàllum xew yi ba ci sax geraw yi. Serigne Fallou wax na ci safoor yi ak oto yi ak politique beek yu ni mel lu bari lool ak yeneen ak yeneen. Serigne Fallou Mbacké nag mi ngi génn àdduna le 6 août 1968 ci juróom-ñetti fukk ak ñett ci ak dundam ci Touba. yal na sunu boroom yokk ay leeram te tas ci bàkkeem. saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.